mbokk internet Leral TV amati mbégte ak kontaan ñëw ak yéen seen nouveau émission jotaay daara ji ñu fas yéene si ànd ak seen Cheikhouna Gaye ambassadeur borom Touba ñu ngi ànd ak moom c'est 15 jours incha allah fii ci Leral TV suñ bi ginnaaw ba ñu nuyoo ziar la bu baax bàyyi la nga présenté wu mbokk internet Leral TV. bismillahi alladi la yaduru ma ismihi sayun fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiun alim allahuma salli ala nuuril anwar wa sirril asrar wa taryaaxil axyaar wa miftaahi baabil yasaar seydina muhammadin al muxtaar wa alihi al athar wa ashaabihi al axyaar xadadni xamillahi wa ifdaalihi wa mawlaana wa wasilatina asayqi suyooxina seexuna cheikh ahmadou bamba xaadimu rasul di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu di nuyu mbokk yépp di siyaare mboolem mbokk yi di jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi topp émission bu am solo bii di jataayu daara ji di ànd ak ñoom ci jataay bu am solo bii di Leral TV di ànd ak ñoom ci jataay yu tedd yi nga xam ne moom lañ di baaxoo def waxtu wu ne kon ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di baalu àq ñëpp rek di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. jërëjëf Serigne Cheikhouna soldaaru Cheikhul Khadim nuyu am na solo dañ koy commencé comme ku jataay daara la Serigne Cheikhouna lan nga andil waa daara ji. jërëjëf sëñ Modou xam naa bu nu waxee jataayub daara moom dafa doon loo xam ne dafa yaatu lool te yaatu gannaaw mu mel ni képp koo xam ne wala boog lépp lu baax luñ mën a teg loxo ci àdduna moo xam lu mu mën a doon ci daara lay bàyyi ko moo xam sayir la wala ci baatin kon jataayub daara damay wax ne adduna bépp war nañ di ko bàyyi xel di ko topp ndax njariñ rek moo ciy génne mu mel ni nag jataayub daara ku ko wax say waxtaan wala say kaddu faw day tàmbalee ci digle sunu borom yi nga xam ne moom la digal jaamam yi te muy message boo xam ne daf koo jaarale woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te muy alquranul karim sunu borom mu wax ci alquran baada auzu billahi min sheytaani rajim maanaam kuntum xayra ummatin uxrijat li naas taamuruna naasa bil maaruf wa tanhawna anil munkar xeet wi nga xam ne moo gën ci xeet yi mooy xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye lan moo tax ñu gën mooy dañuy digle lu baax di tere lu ñaaw ba noppi suñu boroom wax nu nañu nañuy dimbalante kon jataayu daara tey maa ngi ci ànd ak yéen fas yéene dugg ci tomb boo xam ne mooy tomb dimbalante nag lu yaatu la taxawanu alal birri wa taqwa wala taxawanu alal ismi wal udwan dimbalante dafa yaatu ci fànn yu bëree bëri sëñ Modou. Macha Allah am na solo mais ba tey bu ñu ñëwee dimbalante gis nañ jamono ji bu ñu nee xool Sénégal réew mi yëpp 95% musulman la ñu gis daara yi ñu gis jamono ji ak daara ni mu tumurankee ci àdduna bi rawatina Sénégal gi ne ay musulman lañ ñu am suñu mag yoo xam ne ay seen daar lañ nekkoon fi doon jàngale ba samp ay daar bu mel ni dafa mel ni jamono ji gars yi di mën na suñu nitu nguur yi dañoo commencé ginnaawal daara en tant que koo xam ne dangay kilifa diine doon seen daara naka nga gisee jamono ji Sénégal yi ñuy doxalee ak daara seen diggante ak daara. waaw man nag bokk na ci li ma gëm nga xam ne mooy principe ci man te it ma gëm ko mooy dafa am loo tudd muy lu am solo mooy réew mi ñu nekk muy Sénégal kenn ku nekk xam na ne ñi ko defar mooy mag ñi nañ lañ ko defare mooy ci daara lañ ko defare mooy képp koo xam ne tey ñi ngi maam jaar nga ci daara ci loxoy mag ñi ak fépp foo mën a jaar ci mag ñi nekk ci biir réew mi fa nga nekk yow mi nga xam ne yaa jaar ci ñoom fa nga ne kenn tënewu la fa nel benn kenn gënu la fa kenn ëpp la fa yërmande kenn ëpp la fa ndimbal kenn ëpp la fa xéewal kenn gënu laa jub kenn gënu laa doonub jullit waaw loola mooy critère bi nga xam ne moom la Sénégal baaxoo mag ñi indi ko fi def ko fi nga xam ne tey boo gisee ñuy wax man bu ñuy tudd daara di tudd nit yi adduna yi nga xam ne ñoom seen lépp ci adduna la yam te it seen dund gi maanaam boo xoolee li ci ëpp mooy dañuy jël li nga xam ne mooy ay caaxaan maanaam def ko folklore maanaam yëkkati ko maanaam waddu ko defar ko ba ku ko gis jàpp na dëgg la waaw ku ko gis jàpp na dëgg la ku ko xool maanaam bëgg leen caa fekk si waaye te fekk du dara ndax alxaqu saabit wa amal baatilu wa ayna ala fasaayixul wa saafin mais est-ce que tamit yéen seen daara yi wàccu leen seen yoon ndax bu ñu gisee suñ maam yu njëkk yi ak suñ baay yi fi nekkoon nga xam ne ñoom seen daara yi daawuñ soxlaan nguur dara ñoom bay tool jàng-jàngale lañ xamoon mais gis ne li seen daara yi dañoo jublu
côté adduna bi est-ce que loolu tamit wàccu na seen yoon moo tax lii xew di xew. waa xam nga maanaam mag ña dañoo demoon ca àll ba samp fa ay daara di fa dimbalee di fa yare ñun dañoo nekk ci biir taax yi samp fi ay daara ñun amuñu ay tool mag ñi dañoo amoon ay tool yu yaatu buñ xëyee bu donga yi xëyee xëy dem ca tool ya su wàcc jotee ñu wàcc ñëw jàng seen alliwa yi la ñuy dunde mooy la ñuy bay moom la ñuy dunde sëñ daara bi nga xam ne nag moom ñaari sëñ daara moo am ci jamono yi ci réewum taax mi muy sëñ daara bi nga xam ne dafa am ay donga nekk ci biir réewu taax amul ay tool yu mu baye waaye dongaame dañuy yalwaani am koo xam ne nii moom dafa def li ñuy tudde internat moom daara yi internat la yor nga xam ne ñi fi ñëw ñëpp ñu andi leen fi dafa am fuñ maanaam dafa am ay sartu yu ñu leen di teg mooy su weer dee dañuy joxe temps kooka yalwaan li wut ay dongam bayeluñ ko waaye nag ña ngi joxe lu muy dundee kii nga xam ne nag moom ay dongam amuñ tool buñ bayee moom li mën a am mooy donga yi dem di yalwaani di ko indi di ko jox mu mën cee dund di ci dundal ak njabootam waaye man cee mën a toog nag ba mën a téye donga yi liñ bëgg ci ñi ko jox seen doom liñ bëgg ci seen doom yi mu def ko ci ñoom ndax lépp loo gis rek nit doomu aadama la dafa am loo xam ne nii boo ko amul rek am na loo xam ne doo ko mën a def faaw mu am loo xam ne nii lu mënta ñàkk la ci yow nga am ko ba pare li nga bëgg def nga doo ko mën a def. mais kon est-ce que jamono tamit nekkul da leen a imposer loo xam ne obligatoire la ngeen def muy comme ni nga ko waxee daara internat ndax bu ñu gisee imaginer ñi ñëpp ay doomi daara mais ku si génn fi mu toll nii maa ngi génn ci mbéy dajeeg ay dong ñuy yelwaan daanaka yow doo da ngay rus waan man mi doo jaar naa daara ndax imaginer yenn heure yi nga dajeeg dong ñu yelwaan ci mbéy yi yenn gaara di sori yenn corka gi loolu tamit def seen est-ce que waru leen a fekk ci gars yi ci daara internat yi nga xam ne ñoom dañuy nekk si condition yu baax dañuy solu ba set sangu ba set nekk si condition yu baax est-ce que jamono imposé wu leen loolu. foofu nag bëggoon naa ñu bàyyi ci xel maanaam ñu bàyyi ko xel mooy doonut ne donga boo gis rek dajeeg moom mu yor pot di yalwaan ci n'importe quelle heure ab donga la bu jógee ci daara am na daara yoo xam ne daara yi clandestin la maam am na sëñ daara yoo xam ne jàngale taxu leen a jóg feneen lañ jóge fu bokkut ak fii ñu ne muy Touba wala bu dee Dakar ñu jóge feneen fu bokkut ak Dakar dajale ay gone indi leen ngir commerce ci ñoom kooku du ab sëñ daara buy jàngale du responsable maanaam doonul koo xam ne dañ kuñ war a attewoo ci daara la déedéet waaye nag dafa am daara yoo xam ne tey saa bu 7 heures jotee seeni doom nga jàng nañ njël ba wàcc 7 heures 8 heures dem yalwaani luñ njëkkee ñëw 8 heures 9 heures ñu toog jàng waaw 8 heures 9 heures ñu toog jàng léegi nag ñoom ci seen jëmmi bopp waxtu wi nga xam ne moom la ñuy toog di jàng waxtu woowa kenn du leen gis ci mbedd mi ñu yalwaan. léegi kon seen daara yi nga xam ne mooy yi nga naan ñoom dañuy jàngale nekkuñ ci ak yi nga xam ne nekkuñ comme ne ni ngi leen tuddee clandestin léegi ku leen bëgg a xàmmee nga xam da nga xàmmee ne kii ab seen daara bu normalu mën naa comme ne day business ci kaw dongaam lan mooy seen xàmmeekaay. lan mooy seen xàmmeekaay mooy yaakaar naa ne lu nit gàtt xam-xam xam na daara ji jàngale normal ak daara ji jàngale wul normal kii yóbbu sa doom war ngaa mën a yóbbu sa doom boo ko yóbboo ci daara ji mu ne la sëñ daara bi nga jox ko teg ko ci loxoom war ngaa dem saytu ki nga jox sa doom kan la soo demee ci daara ji di nga xam kiy jàngale ak ki jàngale wul. mais gis nañ ci daara yoo xam ne tamit comme suñ daara yi nga xam daanaka bëri na daara yoo xam ñu ngi Tuubaa gi seen comme loolu moom parents ñoo responsable dañu yóbbu seen doom rek bàyyi ko te seen daara yu mën a jàngal lañ mais dañu fa def ay at seen parents duñ ñëw en tant que seen daara ndax yow loolu yéen a ngi koy dund wala. waaw loolu moom bépp sëñ daara boo xam ne samp nga daara yaa ngi koy dund mooy dafa am ñoo xam ne yàlla moo leen bindee ñu sàggan doom valeur la doom xéewal la doom teraanga la jëla suñ borom jox gëne la ko wàcce ko ci yow jaarale ko ci yow muy mbindeef comme yow mu jox la ko am lum sartanti sa diggante yaak moom mooy ginnaaw bi nga ko wutalee waajur bu baax mu judd nga tudd ko tur bu baax da nga koo war a yar bu jàng jotee nga yóbbu ko mu dem jàngi waaye njàng ma da nga cay topp doon ne da nga ko yóbbu ci daara ja rek daal di koy bàyyi maanaam nekk ci sa bopp wala nga nekk ci ñi nekk ci kër gi déedéet doom boo ko yóbboo àq la ci yow nga bi nga ko joxee ci daara ji nga di ko saytu di xool ba xam ndax am njàngam ma ngay jaar yoon wala jaarul yoon loolu day farata day waru gar bépp waajur bu mu mën a doon bu yóbbu sa doom ci daara waru gar la ci yow
nga topp ci ginnaawam di ko saytu di xool ba xam njàngam ma ngay dox wala doxul. waaye léegi loolu boo amee léegi lan moo ci dogal sëriñ daara ba ki nga xam ne yóbbu na fa ak njabootam mais da leen a sàggane nimmeeku leen bàyyi leen fa noonu loolu moo ci dogalub sëriñ daara bi. waaw sëñ daara moom ab sëñ daara bu ñu xasee ba wax ne ab sëñ daara rek mooy ab jubbantikat la ab yarekat la muñkat la nit ku baax la koo xam ne jikkoom dafa rafet maanaam baax lool jikkoom dafa sell ba kum jaxasool mën laa soppi kookee waru garam moom sëñ daara bi du lenn lu dul na ginnaaw teg nañ ko ci loxoom mooy bu gisee ay waajuram ak bu leen gisut mooy yem ci donga bi mooy lépp lu ko war ci donga bi moom dina ko def xaqiqatan moom ginnaaw jox nañ ko yaakaar nañ ko rek yaakaar nañ ko jox ko rek moom yitteem mooy li ñu yaakaar ci moom ba jox ko mu nekk ci la ci des nag mooy sàgganteeg waajur gi ba topp ji ginnaaw doomam di ko saytu loolee moom waajur wi la waaye sëñ daara bi moom waru garam mooy képp kuñ ko jox ak ku mën a doon moo xam koo xam ne waajuram du fi ñëw weer wu dee koo xam ne waajuram du fi ñëw ñetti weer koo xam ne waajuram du fi ñëw ñooy bokk yam mooy àq ji mi jox kii moom lay jox kee mooy donga bi xas na tege ci daaraam li waru garam mooy mu yor ko yar ko jàngal ko teg ko ci aw yoon ba li ñu yaakaar ci moom mu def ko ci moom. léegi ñu gis comme ni nga ko waxee am daara yoo xam ne ay clandestin mais est-ce que tamit gars yi dañoo gis ne seen daara dañoo bëri xaalis comme que seen doom dañuy yelwaan di bëri xaalis moo tax ñu ne kon kay nañ dugg ci business bi est-ce que nekk tamit dañoo gis ne yéen da ngeen a bëri xaalis lool ndax seen doom ngeen yelwaan loo di leen wax indi leen nangam ñu gis ne business bi dox ñu fekk si leen. waaw kay sëñ Modou alhamdulilah rabbil alamin xam naa foofu sax danaa fi dugg xaw fee taxaw tuuti ndax ndeysaan mag ñi dañoo amoon basiira ñoom seen gis-gis daa sori woon maanaam ñoom dañ lay jël rek defar la sa jikko la ñuy defar doomu aadama bi ñu defaree jikkoom ba noppi ba bàyyi ko mu dem foo ko fekk bu amee ak bu amut doo ko xàmmee as gor lay doon piir doon ab jullit xàqan doon nit ku jub tege ci yoon day sangu ba set sol lu rafet xeeñoo lu neex di dox ndànk ko gis yaakaar ne mi ngi lu du jeex te fekk ne suturas yàlla fa ne waaw loolu la mag ñi loolu lañ yare seen njaboot gi maanaam ñun suñ borom daf noo dimbale ba ñun lu ne dund nañ ko mooy dañoo yar dañoo tàggat dañoo tërbiya dañoo seet li gën a metti ñu teg ñu ko léegi nag biñ la tegee li gën a metti mu wér na la liñ la teg doo amati lu ko gën a metti leneen lu ñëw ci yow day neex moo tax fépp fu ñu la gis yow da ngay am mbégte da ngay ku la gis day jàpp ne yaa ngi adduna lu dul jeex fekk ne suturas yàlla rek a fi nekk ak yar bu ñu la yar ak yoon wuñ la teg boo xam ne nii kenn du xam ci yow dara waaw. léegi ba tey ñu gis ñu ñëw ci côté organisation daara gis nañ jamono ji comme ni nga ko waxee clandestin bëri na daara yi bëri na daara yoo xam ne da ngay léegi dem benn koñ fekk ba toll juróom-benn daara te mosoo dem benn koñ fekk ba juróom-benn école ñoom fexe nañ ba organiser seen bopp lan moo tax daara yi mënuñu ko organiser fi ñu doon ba organiser ñu xàmmee ñi nga xam ñoo nekkut ay seen daara ak ñi nga xam ñoo nekk seen daara original daara yi nga xam ne ñoom ñoo jàngale te yàlla tax ak ñi nga xam ñoo jàng vrai ñu identifier leen man leen a xàmmee jëlee leen. loolu nag bu dee dëkk bu mel ni Touba responsabilité bépp day dellu ci kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk daara bu dee Touba responsabilité boobu li nga wax noonu ab responsabilité waaye day dellu ci ñi ŋànk daara mooy dañ ko war a saytu xam ki nga xam ne nii jàngalee ko tax a jóg ak ki nga xam ne jàngale taxu koo jóg bu ñu ko saytoo ba pare nag ki jàngale tax a jóg moom waxtu na nañ koy bàyyi xel di ko geesu di ko toppatoo di ko nemmeeku ki nga xam ne jàngale taxu koo jóg nag ñu xool nuñ def ak moom benn bu aajee ñu génne ko dëkk bi sax ñu génne ko dëkk bi parce que it ay nit mënuñ di defar am koo xam ne moom ma nga toog fa mu toog di yàq su boobaa ñu xool yàq gam yàq ñu wëlbatiku daal di ciy ëmbaale ñëpp fekk ne demewut noonu te réew mi muy Sénégal damay wax ne réew la moo xam ne gone du fi baax mag du fi bon waaw réew mi li ëpp ci nit ñi dañoo gëmu dëgg mooy dañuy seet lenn lu ñaaw rek ñu askanale ko ña ca nekk ñëpp te duñ xool lu rafet la loolu moo bëri ci réew mi tey gone lu mu baax ak lu mu jub xam nga lu ñuy waxa day goog-googloo xoolal ko mbubbam mu rëy meeg nangam ak nangam waaye waaw daa waane wala nag waaye mag lu mu bon ba jaaw ba la ñuy xool fu mu dëkk fu mu toog ñu baaxal ko te fekk na ab kàccoor la sax mën naa am. léegi ñu gis Touba ba tey encore am na ay kuréel ñu naan rabité bi ak yeneen kuréel yoo xam ne moo dajale daara yi mais ba léegi gis nañ ne malgré ñi ngi def seen effort mais ba léegi taxul ñu résoudre problème bi. waaw mooy li ma la wax léegi xam nga ab dëkk Touba ab dëkk la woon bu njëkk ay kër la woon ay quartier la woon yoo xam ne mënees nañu wàññi quartier yi naam lim ko ci ab lim ne fukk ak juróom wala fukk ak nangam tey nag am réew la
am réew la maanaam tey dëkk bu toll ni Touba ci Touba rek nga ko mën a gisee li fi nekk it ci ay ci ndimbalal yàlla ak tawféexi sëñ Touba ji bi mu ko sancee nga xam ne daaraa taxoon mu sanc ko loolee da ko wuy si tawféexi sëñ Touba jooju fi ne nag ak yaatu gi dëkk bi yaatu ak koñ yoo xam ne nii ay koñ nit day nekk ci Touba dëkk ci dëkk fi nekk ci biir Touba dëkk fi xëy suba génn dugg ci ab taxi maanaam amu xew ab koñ sàngam ba mu fa àggee la fa keroog la fay doog a mos a teg tànkam te fekk mi ngi ci biir dëkk bi yaroo fi ba màgg fi ba toll fii mu toll kon Touba doonul ab dëkk am réew la am réew nag dañ koy saytu ci ay normes yu critères yoo xam ne day tege ci aw yoon mooy bànqaas yi ngay wax nii nga xam ne mooy bi ci njëkk mooy rabita bi ay jàmbaar lañ xaj na koñ bu nekk am nañ fa représentant ñu leen fa toogal waaye ndax jotut ñoom man xayma kañ laa gëj a dégg réunion boo xam dañ koy woote ñu ne sëñ daara yëpp lañ woo man gëj naa ko dégg man bokk naa ci rabita bi xañ na dama am bànqaas bu ma bokk rek bu fekkee maanaam xam nga koñ bu nekk dafa am ku fa ne kuñ fa teg nga xam ne mooy représentant bi waaye maanaam dafa baaxoon maanaam daara fi mu toll nii ñu ko séq nit adduna yi nga xam ne ci ay caaxaan képp lañ ne seen adduna jëpp ci ay caaxaan la nekkuñ ci benn dëgg ñun ñu nekk ci dëgg nga xam ne liñ nekk mooy li wér adduna mooy li wér àllaaxira te mooy ñun ñi ci ne ñoo gën keneen ku dut ñun kon ñun war nañoo fas yéene booloo nekk benn waaye war nañoo organiser wu total organiser boo xam ne ni organisation boo xam ne nii bu am solo lay doon di waxtaan di nemmeeku wante di woote ay daje di kenn ku nekk koñ bu nekk ñu xam daara ya fa nekk ñu identifier leen xam ñaata suñ daaraa fa ne suñ daara ya fa nekk seenum njàng nan lay doxe seen njàngale mi nan lay doxe mais rabita bi ñoom commencement def ay tournée demoon nañ si yenn seen daara yi di xool seen daara bañ dañ leen jàppale est-ce que ñëwoon nañ sa daara yow waaw man nag xam naa mën naa am xam nga mën naa am ñu ñëw fa fekkuñ ma fa ndax comme man wax dëgg yàlla am daara ji nga xam ne ci laa nekk nii di yëngu mooy daara Hikmatul Yawmi ñu ànd koog suñu nijaay di suñu kilifa muy Serigne Saliou si Hikmatul Yawmi nga xam ne daara jooju mooy suñu daara ca lañ nekk di ci yëngatu waaye daara jooju xañ na man li may déplacé wu day ëpp li may toog ci biir daara ji ndax sama liggéey ci daara ji moo maanaam déplacement la laaj man li may déplacé wu dafa ëpp li may nekk ci biir daara ji waaye xam naa ne bu fekkee ñëw nañ fa it bu fekkoon ñëw nañ fa kon Serigne Saliou dana ma wax ne ma ñëw nañ fa ndax moom duñu réeroo ci dara ci lépp lu mu mën a doon bu ma génnee demit lépp lu fa ñëw sama gannaaw bu ma ñëwee dana ma rendre compte ne ma nanga amoon na fi waaye dégg gu moom wax ne ma war rabita bi ñëwoon nañ fi léegi ñu gis ba tey kuréel googu ndax kuréel gu toll noonu mas ngeen rencontre état ak biñ koy boolee mooy bi nga xam ne xew fan yi gis nañ fan yi jaar président république Macky Sall woo sëriñ daara yi yëpp ndax waa rabita bi amoon nañ fa représentant ba xam nga loolu moo njëkk man gis nga woote boobu sëñ Modou yàlla xam na ne njuumte yi ci am mënuñoo buñ demoon ba buftu bi di wal mënuñ ko réparer maanaam gis nga adduna boo ci nekkee te nga wax ne da ngaa bokk ci biir réew mi doon citoyen am loo xam ne da nga caa bokk waru gar la ci yow nag buñ la wooyee ak lu mën a xew nga ñëw ndax boo ñëwee buñ la wooyee nga ñëw war ngaa mën a wax li la neex ak li la naqari waaye su fekkee ne dañ laa woo nga ne du ma dem sama gis-gis na laay waxe waxuma gis-gisu keneen man li ma gis laa wax mooy gannaaw moom mooy président de la république de Sénégal nga xam ne réew mépp ci loxoom la ne mu woote ab daje doonte fukki at toog na ko fi président musta wax ak waa daara musta lijjanti waa daara dajaloo ba def seeni document jox ko premier ministre mu mujjutoon fenn amul benn sibit nga xam ne loolu lépp jaar na fi diirub li mu fi toog lépp ci fukki at yi mu dem ba ci ay atam yu mujj mu woote loolu waruñ ko caa topp dañ ko waroon dañoo war a dem wuy ji ndax nit ki bu la wooyee boo demee ba àgg nag war ngaa am fulla ak fayda ju mat sëkk nag wax ko li la neex ak li la naqari mais ñu gis mu mel ni ndax ndeye ma bëri na ay solution ay tomb yoo xam yëkkati nañ ko ba ndax bu ñu xoolee région ba dem ba waa Diourbel waa Touba demuñu mais tudd nañ seen représentant seen région ndax région bu ne am nga fa ndaw mais mu mel ñu taxaw jotaay ba tey gis nañ ay tomb jugee fa ndax président yëkkati na ay xaalis budget boo xam ne fas yéene na ko dimbalee daara mu mel ni comme li nga waxoon lim tardé woon ci at yi yëpp mel na ne mi ngi koy réparé. maanaam président mënut a dimbale daara bis bu doomi daara yi gëmee ne dañ leen a war a dimbale daara day taxaw
doomi daara yi ñoo war a dimbalante waaye kenn ñoo war a dimbalee waaye kenn waru leen a dimbale ndax xoolal ba daara sosoo ba fii ma toog di wax yow boobu juddoo guma ca ñama jiitu juddu wuñ daara taxaw fi nekk ci biir réew mi benn président de la république boo xam ne mos naa yilif Sénégal la ko tàmbalee ca ñañ xam ñun ba ci moom Macky Sall mi fi mujj kenn ko mos a jariñ waa daara dara nañ ko wax te teewu daara di daara continuer di dox di doon daara bu ñu fekkee ne dañoo jël lépp nag ne daara moom président mooy suqali daara day taxaw. mais rabité bi ba tey ñu gis rabité bi est-ce que liñ ko doon dogee dëgg-dëgg mi ngi koy am ndax gis nañ daanaka ka fa nekkoon xaale jaxate muy suñu mbokk ñu ngi koy nuyu di ko ziar ba gis nañ lépp mu nekk depuis ñu xam rabité ba tey moom lañ xamee est-ce que rabité bi li ñu ko doon dogee dëgg-dëgg mi ngi ñu amal njëriñ daara. waaw man nag bu fekkee ne wàllu googu la sama xam-xam dajaa bëriwut ndax xañ na dama duggut ca biir ba xam ca ba am ca xam-xam bu bëree bëri waaye man daal li ma xam mooy te li ma xam te gëm ko te mu war te bu fekkee ne am na ñu war ko ñu gën koo dolli bu fekkee amut ñu bàyyi ko xel te amal ko mooy nañ yokku daje yi nañ yokku waxtaan wi nañ yokku nemmeeku bi nañ yokku sécurité daara ji loolu laa gëm te loolu it ci loolu laay dox man rabita bi wax dëgg yàlla ak doxam ak taxawam mënuma cee àtte woon ndax damaa duggul ci biir moo tax. am na solo mais Touba ndax mën nañoo xam ba xam rabita bi donc moo fi nekk si kuréel goo xam day taxaw daara wala. waaw man day wax dëgg yàlla moom laa ci dégg ndax it mooy li ma la wax léegi rek ñun man moom daara ji nga xam ne moom ñun ci lañ ne danoo gëm ne mooy daara yi mag ñañ nekkoon ñun mooy daara yi Bambuk mooy daara yi Sëñ Asa mooy daara yi Sëñ Mor Khady Si mooy daara yi Sëñ Malick Baye Si mooy daara yi mag ñooñu nga xam ne ñun ñooñu yar man daara. rabita bi ba tey en tant que seen daara mag gis nga sa bopp ci rabita bi. waaw rabita bi mooy li ma ci wax léegi rek rabita bi moom dafa mel ni dama cee mënta attewu samay kaddu yi du ci mën a sori ndax dugguma ca biir ba xam seen ak dox ak seenu taxaw man daal xam naa ne moom mi ngi fii te it daara yee ko tax a jóg te bànqaas la boo xam dañ koo taxawal ngir seen daara yi waaye la ma cay soññee te di ci delluwaat mooy nañ gën a góorgóorluwaat bu baax fas yéene identifier daara yi nekk biir Touba te nemmeeku bañ doon def tàmbali woon ko nañ ko continuer ci daara yépp dem ci seen daara yi waxtaan ak ñoom dajale leen ñu booloo nekk benn di yëkkatindoo di tegandoo su boobaa luñ bëgg ci daara mën nañ ko am incha allah. mais ñu gis mu mel ni booloo gi ngay wax des na ci am ndax buñu gisee yenn kuréel yi jamonoy élection bu jotee gis nañu élection législative yi jàll stop am na kuréel goo xam ne ay mbootaayu seen daara yu taxawoon ne dañoo bëgg a doon ay candidat taxawal seen candidat boobu gis nañ ne biñ seet see rabita bi dañoo bañ ne ko ñun duñ yëgg ci wàllu élection est-ce que tamit rabita bi ba tey en tant que seen daara mag gis nga sa bopp ci rabita bi. waaw rabita bi mooy li ma ci wax léegi rek rabita bi moom dafa mel ni dama cee mënta attewu samay kaddu yi du ci mën a sori ndax dugguma ca biir ba xam seen ak dox ak seenu taxaw man daal xam naa ne moom mi ngi fii te it daara yee ko tax a jóg te bànqaas la boo xam dañ koo taxawal ngir seen daara yi waaye la ma cay soññee te di ci delluwaat mooy nañ gën a góorgóorluwaat bu baax fas yéene identifier daara yi nekk biir Touba te nemmeeku bañ doon def tàmbali woon ko nañ ko continuer ci daara yépp dem ci seen daara yi waxtaan ak ñoom dajale leen ñu booloo nekk benn di yëkkatindoo di tegandoo su boobaa luñ bëgg ci daara mën nañ ko am incha allah. mais ñu gis mu mel ni booloo gi ngay wax des na ci am ndax buñu gisee yenn kuréel yi jamonoy élection bu jotee gis nañu élection législative yi jàll stop am na kuréel goo xam ne ay mbootaayu seen daara yu taxawoon ne dañoo bëgg a doon ay candidat taxawal seen candidat boobu gis nañ ne biñ seet see rabita bi dañoo bañ ne ko ñun duñ yëgg ci wàllu élection est-ce que tamit